بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. ثم اما بعد، بك جلي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ني لن دي نيو نيو الاسلام بتد بوبو دي لن دوكل سي ويرو تد وي ني نيك موي شهر رمضان المبارك، من شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. نيك وير ويغا خامني سي لا بروم سبحانه وتعالى واتي القران مو نيك نيوب ñeel nit ñi nit ñëpp nekk itam ay leeral yoo xam ne daf leen di leeralal seen mbirum àdduna ak seen mbirum diine, seen mbirum àdduna ak seen mbirum alaxira, seen mbirum diine ak seen mbirum dunduk àdduna. Mu nekk weer woo xam ne woor ko farata la ci julit bu nekk, bu fekkee sarti yi matale na. Mu bokk ci ponk l'islaam yi juróom yi, nekk ñeenteelu ponku l'islaam, nekk war weer wu bëri ay ngeneel boo xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci hadith qudsi, nee na jëf ju doomu aadama di def da cay am saa yu defee benn yàlla da koy fayal fukk, da koy defal da koy fulal, maanaam da koy double ba mu nekk 10 fois. Léegi-léegi sax mu eggal mu ful ko ba mu egg 700 fois, juróom ñaar téeméeri yoon. Nee na ba mu des koor, suñ borom nee na ba mu des koor, ndax koor moom man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp, maanaam tuddul lim bi nga xam ne ci la koy multiplier ngir rëy gum rëy fa borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee mel na na war a mel ànd ak sart yaag lépp, ndax koor day bijjee jëmee ci ragal yàlla, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala wax ci aaya boobu muy yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, ndax ngeen ragal yàlla. Kon bokk na ci objectif koor mooy saxal ragal yàlla ak suuxat ko ci xolu doomu aadama. Moo tax nit ki ab julit bu wooree ba koor gi jeex te yëgul ne am na yokkute ci diineem, amul yokkute ci ngëm yàllaam, amul yokkute ci ragal yàllaam, kooku war naa tiit, war naa ñaaw njort ne boo muytuwul danoo nangul kooram, kooram dafa melul na mu war a mel. Waaye bu fekkee mel na na mu war a mel, lu bisi di gën a yokk ngay gën a yëg ak yokkute ci sa bopp ci wàllu diine, ci wàllu ragal yàlla, ci wàllu gëm yàlla. Tey nag thème bi nga xam ne moom lañu mbokk yi baaxee muy lu aju ci wàllu comme niñ ma ko waxee woon man sécurité ci aw xeet ak stabilité ak dal ni mu nekkee waru waruwaayu wala waru galu niti diine yi nekkoo tam waru garu autorité yi nga xam ne ñooy ñoo yore nguur gi.
kon danaka meun nañ ko teunk rek ni ci walu dal ak stabilité ak jam ak salam ci ab société ak ni wara fiqe ci senu dundu ba lepp nek lo xamne lu dal la nan la ko l'islam tiambaré man walu gog ci la gëna xotal ndax ci lool la gëna xamé xajna di ñak tam ci mujjeetal gi ma wax yenn proposition yo xamne dina japp ne bu ci autorité yi taxawé ak ñi nga xamni ñoo ñank diiné ji mo xam association islamique lén wala ñu nek ay tariqa wala ñu nek lenen dana tax jamm ak dal gëna am ci société té loolu tam dafa nek lo xamni lu am solo ndax té jamm ak sécurité dafa nek mbir yo xamné mënta ñak ci dundu doomu adama dundu doomu adama mënta téyé mënta dal mënta jëm kanam sax nit ki du tala sax xalaat ci développement wala ngay xalaat ci jaamu yalla wala ngay xalaat ci dara li fek amo jaamu ba paré motax ñaari xewal yi gëna reuy wala bu la nexé ngeen ñett la yentib sallallahu alayhi wasallam teunk ci ben hadith ba ci jitt moy alam mu sécurité yentib sallallahu alayhi wasallam neena man asbaha minkum aminan fi sirbihi kep ko xamne xey nga ci sa kër and ak sécurité yego dara lo xamne lu lay li menacer sa sécurité la mu'afan fi badani ñaarelu ponku bi nga xamne moy dalal dundu doom adama moy santé nga yegg yego dara ci sa yaram lo xamne lu lay metti la balay waral ngay dem hôpital wala ngay jankwante ak metti ñettel bi moy yajidu quta yawmihi nga am lo jëfëndiko ci bis bobé la tam moy sécurité élémentaire ngay koy wax moy lo xamne aji ci sa walu lek mo wone ne manam amu xif bu añ jotté da nga am lo mas bu reer jotté da nga am lo mas bu nek jotté da nga am lo mas ndax doom adam mënta ñak jëfëndiko lolu neena kum am ñett yoyu melne ne faka annama hiza lahu ad-dunya bi hazafirha neena melne ne dañ ko jox aduna ak la ci biram ndax yoyu bu ci manki rek dund gi dutu du dal damel ci dëkk bo xamne dafa am guerre dëkk bi lum riche riche lum bari bari alal ne nga amul jamm juñ ko mëna juñ mëna xewlo seen alal alal joju man ca dund ci jamm dun yek me xayu alal joje ay gis ken ku nek yaangi jema daw fo mëna dem laqto ndax nga mëna am sécurité bu fekke tam nit ki amna sécurité am alal ju mëna lekke waye amul wër gëram batay do am ak dal mangay tambalé wër hôpital yi di wër docteur yi di wër dëkk yi fenn fa nek muy wër fu mëna fajo ba mëna am wër gëram waye bu wër gëram amé tam sécurité am té nit ki amul lum lek lolo tam mëna jur yu béré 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 lolo sax lék lék ci sun société yi dana andi ak ñaak dal ndax dana waral nit dem sacc dana waral nit dem def lu wërté def dana waral nit wuruj manam war wala ñox ko lo xamne ñepp ko bokku mu lek ko yoy yep lek lek lu mel non dana ko waral buñ xolé nak histoire iman te muy doom adam yi dana gis ne jamm ju wey mom faaw mom la nit ñepp bëggoon waye nak mësul di am ay xex amna ci histoire xex yu béré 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 ci digënté dëkk yi digënté réew yi digënté nation yi lég lég wala ay xéet lég lég sax digënté xex yo xamni xex yi diiné lay doon yoy yépp am la ci histoire bu ñëwé ci l'islam ci ak njëlbeenam ba nim sase am rewam ci madina al munawwara nga xamne fala bazewo ngir meuna tassari dinem da nga gis ne mom misal la won ñom julit ni ci jema jamal seen kemti la katan sa yu jam mané nek rek moy li nga xamne mo leen di gënal motax ci makka
yonentou bi alayhi salatu wassalam don na fa fukki at ak ñatt yo xamne lu ne def nañ len ko xéti ciokkas yi nek xéti togn yi nek ray nañ ci ay sahaba yi ku melni sumaye fofu len ko raye khubayb ibn adi ibn adi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ño xam den len buntu xatal di len sonal ban de yonentou bi alayhi salatu wassalam sahaba yi ñew ne teno dem fayu mu ne len bu ken fayu ken may len sax ndigal ñu fayu luñ len def rek daf len muñ len bi ñëwé ba medina tam ba nga xamni tam li ñu am doole seen yitté nekul won jog rek ñëk fayu ji wayé li nga xamni mom lañ kër moy ar seenum rew muy medina ak liko wër ñi nga xamni ñoo leen déglu ak itam lepp lu leen jégé lo xamni lu leen di menacer la ñu jëm leen xamal ni ñun kat ñi ngi fi lool mo danaka mo andi xexu badr nga xamni ci wéru koor la nekkon ndax bobu da no yegné wa quraysh ñi ngi rombu di dem wala ñi ngi joggé sham jëm ci makkah té buñ ko défé dañu jégé madina yantibi alayhi salatu wassalam digël lén ci ay sahaba ñu génn dogalé lén ngir ñaari sabab bu ñëk bi ñu xamné kat ñom légui am nañ am réew mo xamné am nañ doolé am nañ armée am nañ lépp bu lén kenn jappéti nañ mélon makkah ñaarel bi sahaba yi bini gaday gaday nu metti len gaday ndax dañ leena togn genn len seni keur ci chartu nangu ñu genn seni keur ci chartu bu ñu genn duñu genn walé dara da ngay xol ab dekk bo xamné nit man fa juddo moko ay bayam ak ay mamam yoré fa ay bien yu bari yoré fa ay souf yoré fa lu nekk nga xey ben bis mënu to fa dund ñu ne la boy genn tam do genn dara lepp fi ngi koy bayyi lolu nekkon ak togn gu metti yentibi sallallahu alayhi wasallam ne ñi tam buñ joté ci seen alal yoyé nañ ko nangu fayoko lolé nga xamni mom lañ jël ci ñun fayoko lolu lolu mo waral lon xexu badr bi ala kul hal lolu xagn na du objectif wala du djublu way waxtanu tay wayé dañ ko doon jëñ rek ci l'islam ak nimu wuté ak yenen civilisation yi nga xamni mom fi fekkon ci walu bëgg jamm ak diko wër wayé xex mom ak ñak jamm lu yag la ci kaw suuf romayek persiyek ak ñi nga xamni ñoy ñi ni shoob yi ni jittone muy nation yi ni jittone ñom ñep yu mel non rom nañ ci waye nak li nga xamne mom la l'islam teur nak ci manam walu amn muy sécurité nga xamne buñ ko defé dañ ko am lolu moy li nga xamne mom lañ bëgg garal ci waxtaan wi ci gattal batup am xamne moy tolok sécurité ci l'islam dafa nek baat bo xamne bu l'islam jox yitté la ci alcorane karim amna ci ay yoon yu béré béré yo xamne batup amna daf ci ñew na ci jukki rek ci sourate fussilat sun borom neena afaman yulqa fi an-nar khairun amman ya'ti aminan yawm al-qiyamah ndax ki nga xamne ëlëk sawara la jëm ak mu jëm mo gën wala ki nga xamne bu ëlëgé day ñëw and ak sécurité ak dal na ki ñëw and ak sécurité ak dal mucc ci sawara koku moy ki nga xamne mo gën mucc ci sourate ali imran sun borom ne fihi ayatun bayyinatun maqam ibrahim wa man dakhalahu kana amina makka ay ki imani yu reuy ñanga fa muy masjidul kaaba neena bokku na ci kiman yoyu maqam ibrahim muy xeru nga xamni ci la ibrahim daan taxaw ba muy tabax kaaba ga mok ismaeil neena ku dugg ci bërepp bobu nak da nga am sécurité da nga am qualité sun borom batay ci sourate yusuf yusuf di wax dom bayam yoyé nga xamni ñoko loron ñoko sanalon ba sanni won ko bam ñewé ñom bam leen woyé ñom ba ni ñew lam leen wax moy udkhulu misra insha allah aminin ñew leen ngeen dugg misra ci moy egypte bu soobé yalla nek ño xamni ñu amuk dal ngeen ni doon ñu am sécurité ngeen ni doon sun borom itam ba muy waxal ak wa saba mu nekkan ak nguur gu nekkon fele ci yaman di leen tuddal leen ci ay xéewal yum leen defal bokku ni ci xéewal yum leen tuddal siru fiha layali wa ayyaman aminin jaar leen dox leen tukki leen ci seen dëkk bi ak dëkk yi nga xamni ñoo leen wër waxtu wu leen soop mo xam bëcëg la wala guddi la and ak sécurité
andak ak dal nono tam la borom subhanahu wa ta'ala tuddé xéewal yi nga xamné mom la tuddé mom la défalon qawmu 'ad munew kanu yanhituna min aljibal buyutan aminin dan dan yett ci montagne yi seeni kër ndax ñoo yalla mo leen mayen carte go xamné dañu demone sax ba yek ko ne ñun man ashadu min aqwa ñun kenn mëna upp doole ñun dal doole jinn am defena dara am ko ci kaw suuf sun borom subhanahu wa ta'ala nak alag leen ba nga xamé ne am nañ doole ji leen yalla defal tawfiq waye nanguno wetal yalla nanguno jaamu yalla sun borom alag leen waye borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi leen di tuddal lenn ci xewul yam leen defalon mu ne wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin dañ dan yett ci montagne montagne leen dan ñew yett ci kër def ci ay neek ak ay toilette ak ay wañ ak lepp ci bir montagne bi mu nek keur ñu daal ko yottal ay couber ay buntu bu ko defé dekk fa kenen def non kenen def non kon ñoo ñu amon nañ carton te baba machine yi jottuma ne amon ne waye amna xañna jëmtu gaay yu ndan jëfëndiko ak doole ju leen borom subhanahu wa ta'ala mayon ban mëna def lu mel non lenn ci seen jeexital mi ngi dess ba légui fofu ci jaziratul arab nit ñi dem di fa xol diko xol di ci yému nga fay gis keur yo xamne kuko bëggono yettlo won sax machine yi bess yi ci niveau technologie bi defena duñ ko man ci nam xarale ak nam kimané sun borom wax ci alquran batay wa iz ja'alna albayta masabatan linnas wa amnan yalla neena man ma def kaaba gi mu nek fo xamne dajewu kay nit ñi la bonam nek tam bir bo xamne bu dal la bu am sécurité kon gis nga batam sécurité ni bare ci alquran sun mam ibrahim alayhi salam bamuy ñaan bam tabaxé kaaba gi ba nopp bay ñaan def ne wa iz qala ibrahim rabbi ja'al hadha albalad amina yow yalla yalla nga def dekk bi mu nek dekk bu am qualité dana wax ne ci sourate baqara fi yalla fi ibrahim nan wa iz qala ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina bu amul alif ak lam moy mo wone ne bobu tabaxaguko tabaxugul kaaba gi bam fa ñewé rek andi fa hajar ak doom joj ismaïl nga xamné nekul ab dekk waye biko yalla digelé nak bam tabax fa kaaba ga ci sourate al imran bim ko tax ci sourate ibrahim bim ko tabaxé ba nopi nak ba kay inauguré comme nim koy wax mëna waxé ci sun waxinu légui ubbi ko nit ñi tambali fa difa jull difa jaamu yalla mu ne nak wa iz qala ibrahim rabbi ja'al hadha al balada amina yow yalla defal nak dekk bi nga xamné mom taxaw na ba nopi yalla nga ko def dekk bo xamné bu dal lay doon bu am sécurité lay doon bokk na ci xewal yi nga xamné tam yalla digna ko julit ñi bu fekke teunku nañ ci seen diiné comme ni ñew ci sourate nur wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna yalla dana leen soppil ragal gi nga xamné mom lañ amone dafa leen ko mu nek sécurité akum dal sourate nahl sun borom subhanahu wa ta'ala tudna ci misal ci ab dekk bo xamné dekk bu bari won ay xewal la dekk bu ay mbiram yombon la nit ñepp am lu mëna japp am lek am naan am sécurité am wirgu yaram am xewal yu bari yu leen yalla defal waye ñom yegun xewal ñoko nga xamne mom leen yalla defal ñu fetterlu ci seen digeeli borom lankal ka nga xamne mom la yalla yoni ci ñom muy seenu yonent daal di nur ci kefer ak bokale yalla ak ñaka jaamu yalla sun borom subhanahu wa ta'ala mere leen daal di leen di rom soppil dundu ga nga xamne mom la nekkon remplacer ko muy dundu sécurité ga ak dal ga mu def ko dund go xamne lepp xif la ak ragal bima kanu yasnaun sun borom neena wa daraba allah masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizqaha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa azaqaha allah libas alju'i wal khawf bima kanu yasnaun kon dal ci gatal batu amn te moy sécurité ak dal bari na lol ci alquran karim buñ bëggona tuddu li ci ñew ci ay aya yépp dana bari waye al amn al mutlaq ci moy sécurité total bo xam day mat seuk kenn mënu ko am mu mat deug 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 ludul ëlëk yowal qiyam bu fekke tabina ku tabbi al janna yow yaay am nak sécurité gog motax suñu borom wax ci alquran alladheena amanu wa lam yalbisoo imanahum bi dhulmin ulaika lahum al amn wa hum muhtadun sun borom neena ñi nga xamne dañu gëm yalla ci raxun ci seen gëm yalla goge bokale mo xam bu ndaw la wala bu ndaw la neena ñoñu de ñoy am ak dal ñoy ñi nga xamne tam ñoo bindeku dal gogu nak
lenn li dinañ ko am fi ci aduna muy dalu xel ndax dalu xel tam lu am solo la ci xéti dal yi nga xamné doom arabe da ko soxla wo ci la bok nit ki mëna am alal mëna am wergueram mëna am sax sécurité ci do am dalu xel lan moy yobé nit dem ba yag muy xaru dem ba yag aduna sof ko dem ba yag mu melni melnalé lolépp likoy waral moy ñaka am dalu xel mëna dem sax ba yobbu xelum doom arabe comme ni tassaro lol ci jamono ji nek febrar yi nga xamne fa aji ci walu psychiatrie bari ne trop ci nit ñi ci liko waral muy febraru xel moy li ci bari ñak am dalu xel waye nak am ak dal go xamne gu mat la gu ant ak ragal wala dara mom gu and ak continuité fofu mo lol mom alakhir rek la man am ci ñi nga xamne dañu taxé tabbi aljanna waye ci aduna mom lu ak dal am leg leg ragal dana ko rax wala lo xamne dal dana ko wañi wala mu jaxase teewul nak ñi nga xamne ño gëm yalla top yalla di dundal seen xol ci tuddi yalla ñoo mom ñoy ëpp chance ci am lool nga xamne moy ak dal ñoo ci ëppelé ab cër ndax ta sun borom subhanahu wa ta'ala neena ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub waye ñi nga xamne dañ ko sori and ak ciagante ñoo ñi gëna ñak ñoko ñoo ñi ko gëna ñak motax su borom ni afa aminu makrallah fala ya'munu makrallah illa alqawm alkhasirun ragal ak titange ak ñakawé day dal ñepp dana dal yonenti dana dal nit ñu bax ni dana dal goor dana dal jigen dana dal mag ak dal ndaw waye nak nekku li nga xamne lu sharia bëgg la wala mu koy mebet ci doom adam ndax sun borom subhanahu wa ta'ala bu demé ci alquran dañu gis ne dilit bi sax bu waja faatu borom subhanahu wa ta'ala da koy yonne ay malaaka yu koy dalal niko allah takhafu wala tahzanu bul tit bul jaq bul tit ci li nga jëm yalla subhanahu wa ta'ala dana la jéggal bul jaq itam ci li nga bayyi ginnaw ndax ñaar yoy moy yi nga xamne mo ngi wër doom adama imam tit ci fam jëm wala mu jaq ci li bayyi ginnaw ne du mel nam ko bëgge won lool moy li nga xamne mom la malaaka yi di dalalé kuy waji faatu ci nek ab julit deug nono tam la yalla subhanahu wa ta'ala dalalé musa ba nga xamé ne jabar ya san nen sen bant ya mu soppaliku melni jaan sun borom ne qulna la takhaf innaka antal ala bul ragal ndax ragal baxul doom adama daf ko wara moy tediku lepp lo xamne sababam la mom jaxare ne ko bul ragal ndax te yow yaay fete kaw ya len di gagne malaaka yi biñ ñewele yonent yalla lut alayhi salam yonent bu tedd bobé nga xamne aw nitam dana boole won kefer ak di def lolou ñi wax yefi ngor jigen waye ban deme ba borom subhanahu wa ta'ala dogal ci ñom bugal malaaka yi ñew kër lut yore melokanu doomu adama lut dafa tit sun borom subhanahu wa ta'ala comme ñum ko netele ñu ne ko la takhaf wala tahzan bul tit bul jaq inna munajjuka wa ahlaka illa imra'atak ñun dana la mussel yak sa njabot bam dess nak sa soxna ndax soxna am antul won anul won mom gisin motax mom bok na ci ñal ko Ibrahim alayhi salam batay non la ko malaka ya dalale won ba nga xamé ndax mom ci mom la ndik jaar avant ñi dem ci lut bimu len gisé mu andi len ñam nak lekun mu xol sen jëm yi ak sen bëd yi ak ni xolé mu xamné ke ñi da mel duñ ay nit fa awjasa minhum khifane mu dal len di ragal qalu la takhaf ñu nako bu ragal wa basharuhu bi ghulamin halim alim wa basharuhu bi ghulamin alim ñi bégal ko ne daga ne ko daga am doom jo xamné ju bari xam xam lay doon kon qualité dafa nek lo xamné sakutif la ci doom adama waye safan bi di ragal nek lo xamné mbugal la ci doom adama te kenn ku nek daf koy dawalal bopam motax même leg leg amna xéti ragal yi dal doom adama ci aduna
ci ay xew xew yu am ci aduna comme souf su yengoto wala yenen yoy borom subhanahu wa ta'ala da koy def ngir yara ko doom adamay wa ma nursil bil ayati illa takhwifa sun borom neena dama yonni sama kawtef lulul ngir tital sama jam ni ñu del ci wat mi ngi melni rek xale bu def lu mu wurtu def ci misal rek nga jël ab yar ciow ko ngir mu delu wat ci yoonu nga xamni mom nga bëgg mu nekk ci lool misal rek way yalla subhanahu wa ta'ala mom walillahi al-masal al-a'la ma tax borom subhanahu wa ta'ala ne wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqs min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin ñu wadna ne leg leg dina li nat ci dara ci ñak koolute ci ragal wala ci xif wala ci bekor muy ay newet yi dul am wala ay bakkan yi faatu wala ay meññet yo xamne du mel nam wara mel neena yoyep dinañ ko natto dina leen ko natto yeen sama jamm yi waye nak ñi nga xamne ñoy muñ kadi mom nan sante ndax dina leen beggal dina leen may lu raw la nga xamne mom la ñakoon kon dal lolu moy batub al amn ak ni nga xamne non la ñewé ci al qur'an al karim ak nim ci béré lolu rel rek ci exemple bu ñewé ci sunna moy hadith yaronte bi sallallahu alayhi wasallam batay non la ko yaronte bi alayhi salatu wasallam joxé yitté bokku na ci rek hadith bi ma tudon sank man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi 'indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena kep ko xamne xey nga nek ko am qualité ko am sécurité ci faga dekk ko xamne tam ko am wergu yaram ci bis bobé amo dara lulay metti banapi am lo meuna lek ci bis bobé woni la am nga lo agné lo réré lo ndéké néna melna na jox nañ la addul ak li ci biiru parce que lool rek la nit ñi daw di outil xana gën ko bari lenté mo fi nek wayé soxlay aduna gënul ñett yoy hadith bob mi ngi ci al adab al mufrad bu al imam al bukhari rahimahullah ak tirmizi ak ci ibn majah ak ci at tabarani kon dal sécurité ci bakkanu dooma adama ak sécurité ci aw yaramam santem ak mu am sécurité ci wërsegam yoy man na ne moy ñetti xéeti xéewal yu mag yi nga xamne mom lañ tuddé ummahatu an-ni'am ñoy nday yi xéewal yi motax yunus bi alayhi salatu wassalam téré lepp lo xamne luy xaj nit la xéeti xéewal yoy bokku na ci yim téré ci buntu bobu téré na nit kuy tidlo mokum julitam ab julit bi tidlo mokum julitam yunus bi neena la yahillu li muslimin an yurawwi'a muslima ne daganul ab julit muy tidlo ab julit ñu xamalé ko leg leg nga gis ko koy def laqtu nit fenn muy rom nga set yoxuko mu tit wala nga am lo toj mu def ben birwi bu mak bo xam da koy tidlo lol na nga xamne wuti nga ak digal lu yentibi sallallahu alayhi wasallam lol dafa haram daganul ñam bu fekke kaf nga ci jiblu bokku na ci li yentibi alayhi salatu wasallam tere ci buntu bobo tam kafe ngannañ genn pak na haram dem lako wala jasi wala wiyat taxta lolep setan man na ca sax khirtal ba nga def ci luddul nona sun borom yunus bi sallallahu alayhi wasallam neena la yushiru ahadukum ila akhihi bis silah bu kenn ci yeen di jinju ngannaay diko jemele ci mbokum julitam fa innahu la yadri ahadukum la'alla ash-shaytana yanzi'u fi yadihi fayaqa'u fi hufratin minan nar neena ndax ta kat xamoo ba xam shaytana dina jitt sallallahu alayhi wasallam ba la nga don kafe far la recc mu dal ko go defee mu nekk sa kambuk sawara wal iyaz billah ci lol day am amna ci exemple yo xamne des kay den kay netti nit ñi diko deg yonent bi sax dafa téré ngir nit ki ñu bayiko kolitéen bañ ko xagn li nga xamne moy sécurité am da fay téré sax ngay neub ab kalpem wala dara ci alalam ci ca jublu ci kaf lol sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam diko téré neena la ya'khudanna ahadukum mataa akhihi la'iban wala jaddan ñana bu kenn ci yeen jël bagage keneen diko denc mo xam da ngay fo wala da nga nit ku deggu bokki fo ñu delu wat ci jangi yaronte bi ali jangiti
jangale yenenbi sallalahu alayhi wasallam ngir yarat sun bop motax yoyep bo gisee l'islam téré ko ngir mëna am amal nit ñi mëna am sécurité mëna dund ci dal kenn du tit dara kenn du ragal dara ñepp am ak dal goor ñi jigen ñi mag ñi ndaw ñi ñepp ba nga xamne sax ba ci sax ñi dul ay julit ci bir julit ñi inshallah da len waxtaan ci tombe bobu dañu wara am dal te fofé nga xamné fa la nek motax yantibi ali sallallahu alayhi wasallam ba ci bir xex dafa am ñum téré ne kenn du len ray bokku na ci magat bokku na ci jigen ak ñeneen ak ñeneen ak ko xamné rahib la nga xamné jaam yalla rek la fété wo donte ci benen diiné la nek sax dañ ko wara bayyi kon lolu moy li nga xamné mom la yantibi ali sallallahu alayhi wasallam diglé fofu ci buntu bobu ki nga xamné nak day xagn ab julit sécurité bobu nga xamné mom la l'islam bëgg ci ñëpp koku li gëna bëri ab tonkañ lay doon bu tuubul ku ñak tawfiq lay doon ci bu tuubul tam la nga xamné mo koy xaar moy sawara wal iyaz billah bo xalé ci histoire yëneñu bi ali sallallahu alayhi wasallam ñeku gënonu nono tégon ko yenn lor yu metti ñoñu mujjun am tawfiq dugg ci ngeb yalla ci l'islam dañ ci tudd rek melni Uqba ibn Abi Mu'ayth nga xamné mo bayiwon ba yëneñu bi ali sallallahu alayhi wasallam di sujjoot mu jël sébérit manam moy li nga xamné moy nek ci biiru gilem buñ ko rendé ba paré bax gi li nek ci mbax gi mu jël ko tim yëneñu fekk bayi ba yëneñu bi ali sallallahu alayhi wasallam sujjoot mu soti ko lool nek lu bon lu ñaawa nono tam la Utba ibn Abi Lahab defone ñew xotti mbugum yenen tibali sallatu wassalam tifli ci kanamam waye mom tam ci kefer la mujj faatu nono tam la Abu Lahab daan def mok soxnam sosedi amratuhu hamalat al-hatab nga xam daan jël ay deg dem di taxani ay deg ñew diko tek ci yoon wi yenen tibali sallatu wassalam di jaar ngir bëgg mu jog ci ba deg ye diko jam sun borom subhanahu wa ta'ala wacc ci ñun ñom aw sa l'islam ni nga xamne non la samé qualité ci nit ñi ci bir am rewum lolu dañ buñ ko bëggé buñ ci bëggé waxtaan xamna dañ koy teunkël rek dañ koy tambalé ci état bi nga xamne mom la l'islam jëk taxawal muy bi nga xamne mom la nabi sallallahu alayhi wasallam taxawal medina ginaaw bi gaddaay ba ñew fekk fa julit ji lam jëk def moy al mu'akha bayn al muhajirin wal ansar moy bennelé ak xaritalé ak mbokalé digënté muhajirun yi nga xamni ñoo gaddaay makka ak lansar muy ñi nga xamni ñom leen fekk ci muy wa madina mu jël par kenn par kenn diw moy sa mbokk bu deful won nonu lan moy am moy société bi day danaka day xaju ñaar ndax wa lansar dañu japp ni ñom ñoom dëkk bi ñoo fi ciosan ñi ay doxo dem leen gisante bi day daldi wuté té lolu du andi ak dal ak sécurité ak stabilité ci société il faut ñu nawlonté bokonté nek ño xamné dañu am ben yeg moy tax ñu amana am sécurité kon lolu leen tabi ali sallallahu alayhi wasallam dëkk def bolé ko tam nak xamal leen ni mbokk gogu sax ne mo gëna fo mbokk bëré amné sax ci ñëlbeenu l'islam ñoo dañ donante ba alcorane doga ñew nak ci mujjantel gi falli lolu na wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabi llah xamné lolu bo démé ci sira da ngay gis sahaba yi ni dundalé mbokk gogu ba ñen ñi sax dem di proposer sen kan len bokalé ci seddo sen alal ak seni soxna way téwul wa lansar tam wa muhajirun tam nekkon ñoo xamna ñu am jom lan nango liggéey daali nangu na yafusul waye dañ leen rek wan leen ñun bërebu liggéey kay marché yek ak bërebu liggéey kay ñun dañ leen jema lijeent sun bop non lañ def ba kenn ku nekk sun borom wërsegal la li nga xamne mom lañ wërsegal sun borom subhanahu wa ta'ala tudna lolu and bu rafet bobu ci alquran karim ci suratul hashr wal ladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim wa law kana bihim khasasa sun borom tag ñi nga xamni ñoy wa madina neena moy ñi nga xamni ñoo nekkon ci kër ga ci dekk ba mom seenum rew waye nak bëgg lool ñi gadda jëm ci mom ci amun dara ben nox noxu xol ci li nga xamne
mom lañu sékk ak ñom ci di leen ko jappalé ak di leen ko dimbalé dañu jël sax lo xamné aajé won nañ ko dem jox leen ko ngir bëgg rek tiyaba ak bëgg mbokk gogu dëgër waye koyité gi yamul rek ci julit ni waye même ñi nga xamné ko noon ay julit ci dëkk ci madina non la leen yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam samalé won leen tam seenu dal ak seen sécurité ci mo yahudi ci madina dafa bëroon ay yahud amon na ñett giir yahudi fi nekkon muy banu nadir ak banu qaynuqa ak banu quraiza kan ku nek am quartier bo xamne fa ga dekké bari won alal lol tam nak danaka ño yoron alal ji ëpp ci madina wa yenté bi sallallahu alayhi wasallam lim ñëk def ak ñom moy bind ak ñom ben sahifa ben wasiqa bo xamne da ci tuddu manam ni nga xamne non lañ wara doxale li nga xamne mom la bëgg ñu sekk ko ci doxalin ñu bayi leen seeni jaamukaay yalla bayi leen seeni koñ bayi leen yi nga xamne mom leen di jëfëndiko waye ñom tam ñu sammo ak manam li nga xamne moy li l'islam di bañ ko fessel buñ togn kenn buñ def luñu wërta def ñu andi tam ñun ñëpp di attéw ci yëneent bi sallallahu alayhi wasallam ñom ñëpp ñu daldi d'accord ci loola daal koy signé dund ci ay at yu bari bu do won ne ñom ño dem ba yag ñu fecc seeni kolere kon ba jamani ji ñu nek kon ay yahud ñanga ci medina way ño dem ba yag nak ñom ñuy fecc kolere yo yi nga xamne mom sekkol ak yëneent bi sallallahu alayhi wasallam kon dal sécurité ak dal ci société julit dafa nek lo xamné lo l'islam jox yitélé lol ndax bu amul jaam yalla du war do am nam wara amé bu amul li nga xamné moy maslaha masalihul ibad té moy intérêt doom adama yi du mëna soti nam wara soté seenu dess tam ci aduna dana am lu béré béré lo xamné dana ci soxé niki non tam dana soxel seenu dundu ci aduna seenu développement seen lepp dana ko soxel motax ci sharia mu teur mom ay principe yu bere bere yo xamne moy suxat lol nga xamne moy sécurité bi bok na ci li nga xamne mom la l'islam faratal ci out référence julit bi am référence ci référence julit moy alquran ak sunna ak itam nak ñi nga xamne ñoy kilifa yi nga xamni ñoy kilifa yi nak buñ ko waxe ulul amr moy borom xam xam yi nga xamni ño am diine xam xamu diine ak ñi nga xamne tam ñoy jita xajna li nga xamni moy administration bi aji ci wal aduna ñom ñaar ño wara and jité julit ñi donte rek li ci ciosan moy ne ñoo ñi nga xamni ñoy jité aduna ji dañu dess ci ñi nga xamni ño jité diine ji ñaxte ci diine ji lañ wara ball lo ñum ñep donte nak ñun société ni dun legi amatuñ lolu ndax xagné am na yenen non yi ñew ba notñu ba imposer li nga xamné mom moy seeni gisine muy laïcité ak li nga xamné moy yi nga xamné mom lañ dund légui ñu soril fele téré bi yalla bi motax sun baatu ulul amr buñ ko waxé dana am ñun ben wal go xamné ñun dañ ko xawa ñak dañ koy xawa ñak ndax nam wara maté day dess waye téwul nak ulul amr mom toujours dëkk bo mëni dem rek bi hasabihi la du té mom mënta ñak muy borom xam xam yi nga xamni ñoy ndek delukaay yi ak itam li nga xamne mom la autorité yi jité ñu war leena top ci lepp lo xamne rek lu naqarewul yalla la lepp lo xamne lu mëna yewenal aduna la ci nekkul lo xamne lu haram la bu boba dañ ci nango and ak ñom wa sun borom subhanahu wa ta'ala neena ya ayyuhal ladina amanu ati'u allaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum ya yeen ñi gëm yalla top leen yalla top bu yonentam top ñi nga xamne ñoy seeni kilifa fa in tanaza'tum fi shay'in bu ngeen demé ba wuté ci mbir farudduhu ila Allah war rasul na ngeen ko delo ci yalla ak am yonentam niñ ci niñ koy delo ci yalla ak yonentam moy dañuy delo ci alquran delo ci sunna sayyidina bi alayhi salatu wassalam in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir bu fekke gem ngeen yalla gem bi su penc zalika khairun wa ahsanu ta'wila lol moy li gën ci yeen ci itam moy la wara am yonentibi alayhi salatu wassalam ci hadith bi wermu innahu yasta'mal alaykum umara fa ta'rifuna wa tunkirun fa man kariha faqad bari wa man ankara faqad salim walakin man radiya wa taba
قالوا يا رسول الله الا نقاتلهم قال لا ما صلوا النبي صلى الله عليه وسلم ني دا ген ما سا ام اي نجيت اك كليفه يو خامني دا نان ام لو باخ ام تام اي كوتو يو خامني يو دوي وار لا يو نيجاتيف لي دون نان كيب كو خامني باجغا لاغا خامني موم لاني ديف سي لو بون نان كوكو سيتغا كيب كو خامني تام مان غا ديم لايت لين تي بير انكار كو نان لي كات باخول لاي لين بير واخ لين لا باخ نان كوكو موتينا نان واي نا li graw moy nga and ak ñom ci yoyé and ci ak ñom ba nepp gërem loko sahaba yi ne ko waaw ñun bu déme ba gis ay njit yu mel non est ce duñ xex ak ñom wacce len mu le dédét bu len xex ak ñom li fek ñi ngi nango julli li fek ñi ngi nango julli kon société bi pour ñu muccu ci manam ci ngir ñu mëna am sécurité mu ci tam ci safane ba il faut ñu am référence ci moy téréb yalla bi ak sunna sentu bi alayhi salatu wassalam ak kilifa go xamne ci leni del muy wali amr nga xamne mo leni di watul ñaari ci saan yoyu di len ci atté kon lool moy li nga xamne ben la ci ponk yi nga xamne ci leni té sécurité ci ab société bokku na ci etam kilifa yi taxawal ci société yi li nga xamne moy atté yalla ndax bu fekké taxawal nañ ko ci société bi ci leni amé qualité ci sen bop ak seni alal ak senu der ak sen diiné lolou waru garu sultan la moy autorité yi di njiti rew yi motax sun borom subhanahu wa ta'ala jox len pouvoir ci ñuy mëna atté téréb yalla bi ci képp ko xamné man nga ko nan nga ko jalgaté ci lo xamné li xajamal sécurité bobu la buñ xolé ci alcorane karim ñi nga xamné dañ leen di jappé ay agresseur wala ñi nga xam dañuy tok di addu kalpé nit ñi suñu borom atté watté waccé na ci ñom atté bu 10 waxna innama jazaa'u alladhina yuharibuna allaha wa rasulahu ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يصلبوا او تقطع قلوب او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الاخره عذاب عظيم نيغا خامني داني خيخ اك يالا اك يونتم دي تسارع في سوف اك مون نيون لي سين باي موي نيو دغ راي لين رايين ومت ونب سلب لين باندر لين دغ سيني لوخو دغ سيني تانك ci jallawle ko wala bok ñu dakk leen ci fa xamne fa leen dekk san leen ci meneen mu rew neena lolu moy seen toroxtangi ji leen dal ci aduna waye la leen di xaar alakhir nak moy mbugal mu tar mu metti mu mag lolu lolep ngir wattu rek sécurité ak am solo gum am solo ba tax sun borom subhanahu wa ta'ala tek dan yu metti yoy ci nga xamne da koy jema xajamal wala mu koy jema yaq société l'islam société islamique buñ delo ci texte sharia yi da nañ gis ne amna yo sharia l'islamia yonal yo xamne dana deugural sécurité bobu lo xamne do gis danaka ci benen diine wala nga gis ko ci benen civilisation bokku na ci manam da fay organiser li nga xamne moy akki doomu adama ci bi society bi ba ci ki nga xamne sax da fa wuté ak julit ñi diine wala mu wuté ak ñom li nga xamne moy ciosan ñaarel bi moy sharia ci bopam ni nga xamne non la terele ay atem da fay farata lepp lo xamne li wattu bakanu doomu adama la wala deram wala alalam wala mxelam wala dinem te mom len tudi ad-darurat al-khams motax atay l'islam yeb day jappelante ci sam lolu day at jappelante ci sam lolu ba dem ci tere fiqh yi dañ koy
leral li nu yaato yaatu wanene mbolem atay sharia yi dafa ñew ngir deugural jurom yoy nga xamne nit ku nek da ko wara dañ ko wara samal muy dinem ak xelam ak li nga xamne moy nafsom muy bakanam ak li nga xamne moy ab deram ak li nga xamne moy am xelam jurom yoy mum lañ tuddé darurat al khams motax bu fekke société bi dafa nek société bo xamne bu atté wo sharia la mbolem yoy nga xamne mom la société bi mom la nit ki mom len wara samal nit mu juroom bir yoyu da ngay gis ne sharia samale ne ko ci bir atem yi samale ne ko ci li nga xamne mom la borom subhanahu wa ta'ala digle ci alquran karim wala yanti bi alayhi salatu wassalam tuddu ko ci sunna bo demé ci alquran karim ayatul qisas ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum alqisas fil qatl وكتبنا عليهم فيها ان النفس بالنفس والعين بالعين والانف بالانف والاذن بالاذن والسن بالسن والجروح قصاص كيب كو خا نني دا راي نيت دنجو ورا راي لا ورا راي نخ لول موي لي سام نيت ني با كندو توغ كندو خلاتا راي نيت نيكي نون تام اك فايونتي كو ياخال نيت كو ياخ تيروب نيت داني ياخ تي ياو تيرب تول نونا موتاخ دك ييغا خا نني اتيو شريان دغ دغي اتيو داي غيس ني فلا كوليتي ديك ايبي fa la sécurité ni epé ndaxté atté sharia dafa nek lu tar ci buntu bi ndax am xam gum xam mi nga xamné mom la lolu wara amé ci ab dëkk ndax ci len wara amé tax ak aduna ak guk alakhirah bu ñëw ci walu sécurité ci walu social batay yënnit bi alayhi salatu wassalam dafa melal julit ñi né ñom dañu wara melné ab tabakh ab mir gis ngeen mir bi ni nga xamne non la mol yi di takalo bir gi ni takalo non la julli di wara mel ci society bi al mu'minu al masalul muslimina fi tawaddihim wa tarahumihim ka masalil jasadil wahid idha shaka minhu 'udhun tadaa'a lahu sa'irul a'dha'i bis sahri wal humma kon non la julli ni wara mel ci ni yeremente ak ni beugante motax bu ñepp joxe azaka ñi wara sarxé ñi wara def kafara ñi nga xam dañu nizaron wara joxale nizar da nga gis société bi du tut adiwati dara moy jappelent bi nga xamne moy bi gën solidarité bi gëna mag bo xamne masna am ci kaw suuf moy bi nga xamne mom la l'islam joxe ba tax bi nga xamé né pratique gënañ ko ci jamono yentiba ali sallallahu alayhi wasallam wala jamono khulafa ar-rashid ba ci jamono umar ibn abdul aziz da na dem ba leg sarax yi sax duñ xam kum koy jox ndax 2.5% yoy nga xamne mom la sharia tek ñi am alal ñu koy gënë seen alal diko jox ñiko soxla wo bu fekkon ñom ñep respecté nañ ko kon da ngay gis ne ak ñak dutu am ci kaw suuf waye borom milliard yi nangu no jox azaka ak ben milliard bo am bu nek yaang ci wara joxe 25 millions azaka bu fekke ñi nga xamne am nañ 10 milliards ñaata lañu joxe ñi nga xamne dañu am lu ko ëpp ñaata lañu joxe lolep bu fekke joxne jël nañ ko jox ko ñi nga xamne ñom lañ ko wara jox té aje woko té du ñepp ko aje wo ndax amna ño xamne amna manam azaka duñ leen ko jox ndax amna lu leen doy da gis ne buñ ko defé ñaari at ñetti at ñenti at da gis ne société bi yépp da naka kenn du soxlaatil kenn dara té lolou tam ci xéet sécurité la bok tax waxon nañ ci ginaaw ni bok na ci sécurité ñu am dalu social ci walu am lu ñu lek ak lu ñu naan ak lu ñu japp té lolou bok na ci li nga xamne mom la sharia dëgeural lol ci azaka azaka nga xamne dafa nek lo xamne dañ koy jël ci ñu womal ñi jox ko ñi nga xamne ñoy ñu ñak ñi ngir mëna garanté sécurité sociale bobu sun borom subhanahu wa ta'ala seddelal ko bopam tam ñaarel bi l'islam ci bopam dafa faratal ki nga xamne dafa nek sa jégué ñaalé ci ëpp la alal dafa faratal ci mom mu yor la manam dom manam nit ak ay domam li fek domi meunagul dara mom mo len wara yor faratal ci mom mu yor len waye bu daw ñi defé tam ba am bay bi ñak wala yaaji ñak bu ne dang koy jox azaka de ñoñu kenn du len jox azaka ñoñu deug len wara yor comme ni nga wara yoré sa bop yor gi day daal sappliku manam galu la comme ni nga yoré say dom non nga wara yoré say wajur bo démé ba man ko yoyu ci atté sharia la bok nga xamné nekk lo xamné luñ ci neexale la wala luñ ci ki la wutek occidentaux yi wala yenen civilisation nga xamne bu nit ki xasse am 15 ans day genn am liberté bu dem ba ay wajuram feber wala ñu magat
lam leen di def moy jël leen yobul leen ci ay maison yo xamne fa leen di garder ba kéré ñi faatu lég lég mu sét leen lég lég sax du leen sét bu dé l'islam nak dafa japp né ñoñu sa buntu aljanna leen da nga wara jaamu ci ñom yalla ci di leen jox ci di leen jappelé ci di leen di financer ci ñom li nga xamne mo leen soxla wo non sax la ko sharia faratalé sax ci topto sa dëkkëndo comme nim ñew ci wa abdullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bi dhil qurba wal yatama wal jar dhil qurba wal jar al junub wa sahibi bil janb wa ibn sabil gis nga l'islam nim fañ faccé sax ci xéti dëkkëndo yi ak nin wuté dëkkëndo bi nga dëkkël ci kër gi ak gi nga dëkkël ak sa dëkkëndo bi nga am ci fa ngay liggé ak bi nga xamné sa dëkkëndo rek ci tukki ñoo ñep kenn ku nekk dafa am ak bo xam dafa la war sharia tuddu ko ba ci ibn sabil muy ki nga xamné fay tukki ba dem ci dëkk bo xamné xamu fa kenn waye fekk na fa mbokk julitam ñoña tam mom tam day am ab cër ci asakaje am cër itam ci julit ñi nga xamné ñom la fekk lolépp nekk lo xamné ci atay sharia yu matalé yi ci la bok bok na tam ci sécurité bi li nga xamné mo koy andil société bi ginaaw buñ tuddé asaka ak yor ñi nga xamné ñom nga wara yor ak saytu leen bok na ci tam l'islam nim faratalé li ni wax al amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar muy diglé lu bax téral diglé lu bax ak téral lu bon mu nek jaam yalla go xamné bu reey la ci société bu ñak rek dañuy tit ci société bobu bok na ci li yalla wax né mo tax wa banu israël yalla alag leen moy dan dañu demone ba bayyi farata joju kanu la yatan lu'ina alladhina kafaru min bani israël ala nisaani daawud wa isa ibn maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'alu dañu demone ba dutun terenté lu bon da ngay gis nit da ngay rom nit muy sey jigen sax sa yond ci nek ngay rom muy fonenté ko xamné du ko dal ku ko dagat sa yond ci nek rom jigen yo xamné salul daral ci lu wara salu ci nam wara salo nga bayyi mu dem gis ko xamné day lek ci wéru koor kenn duko wax dara non lañ def ba borom subhanahu wa ta'ala alag leen motax kenn ci borom xam xam da daan wax naan gisul ci alquran ben diglé bo xamné yalla da koy jital do ci tek ngeum yalla budul al amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ndax am sala gum am sala sun borom neen kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah yende nek ngeen xéet yu gën ci xéet yi ndax da ngeen di diglé lu bax di téré lu bon ba nopi gëm yalla nga xamné diglé lu bax ak téré lu bon mom la jital do ci tek ngeum yalla té loolu yalla wax nako ci fofu waxat ko ci benen aya wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah nga xamné diglé lu bax ak téré lu bon mom la jëk tuddu do ci tek li nga xamné moy ponk l'islam ba lenn sax ci borom xam xam ni bu fekke l'islam amna juroom benen lu ponk kon moy diglé lu bax ak téré lu bon bokay loolu ci bopam day indi ak dal ak stabilité ci société bi ak sécurité ndax day tax ki narona bon arrêté bayyi ki nga xamné tam ku bax la wayé xagn na bu gissone ab safan man nako roy du giss sax far safan bu muy roy wala fitam dut ko mayti muy roy lo xamné ab safan lolu tam bokk na ci li tax l'islam diglé lolu ala kul hal tem bi tem la bo xamné bu am solo la liñ ci bindon bari na waye xamna ne ma xamul ban heure ngeen li 45 kon dañ ci dol rek ci lu aji ci li ni wax al amn thaqafi wal fikri muy sécurité ci walu khalat lolo tam l'islam wax na ci aduna ci ndaxte julit ni du lepp lañ wara xol du lepp lañ wara jang du lepp lañ wara gem julit dafa am fu wara fa xamne waru fa dugg waru fa bok waru ko jema gem motax borom subhanahu wa ta'ala leral nañu lolu ci alquran karim waxne wadda kaseeru min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq su borom neena ñu bari ci wa ahlul kitab muy jif yek nasrani neena beggon nan beug nan lol genn leen sen diine ji
defal leen ngeen nek ay yéfer ngir iñaané leen li nga xamné mom ngeen am ci ngeum yalla ginaaw bi nga xamé ni wërna leen ni li ngeen nek sax moy deug kon lolu sun borom ni ñuy artu ak di ñu moy tanikulo roy ñooñu ak topando leen sun borom tam wax ci alquran wala tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum yahudi ak nasrani duñ gëreum mukk sa mbir li fek topo leen ci la nga xamne mom la nek seen diine waxe tamne wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u duñ dañ mukk di xex ak yeen ngir dello leen wala jele leen ci diine jigen nek li fek ngi koy man motax bon jange histoire islam dañ gis ay ay yoon yu bari yo xamne non l'islam dal nañ ko ci ko julit ni ngir jema yem leena genn ci sen diine sop li nga xamne ci la leen yentiba ali sallallahu alayhi wasallam baye won ci muy teunku ci terre bi yalla bi ak sunna yentiba ali sallallahu alayhi wasallam al hurub salibiyya bok na ci ni xex yoy nga xamne salibiyya ni ñoko songé won julit ni ba nango won baytul maqdis ni tolok juroom ñent fukki at ak yeneen xex yo xamne yag na am digënté julit ni ak ñi nga xamne ñoy ñodul ay julit yi ci mujj rek moy xexu colonialiste bi ñewé coloniser sun rew yi indalé sen culture tassara ko fi ci xéti anamine yo xamné yu taratar la nga xamné lañ bëggoon moy buñ fi joggé kenn du tun dëgëti kenn koy noddu wala koy jang fatiha wala koy jang alquran karim wala koy déllu wat ci diiné waye nak borom bi subhanahu wa ta'ala mom lu ko neex def wa makaru wa makara allah wallahu khairul makirin téwul nak amnay jeexital yu bari yu def ci rew julit ni ci ay madhhab yu fa tassare wala ay ideologie yo xamne yu jono ak l'islam la yu fa tassaro ñu koy jangale fet philosophie yo xamne depot ak l'islam am sax ño xamne dem nañ bëggum yoyé diko tassare ci lolo tam xex ko dafa bok ci li nga xamne manam day andil société bi sécurité ndax té bok na ci nga xamne day tass insécurité ci société xalatine yoy xamne balawul ci sun diine balawul ci suni valeur balawul ci suni qiyam ca l'islam dafa am ay nonam yo xamne buñ ko bëgge xex ci ñoñ la ni leg leg sax ci ñuy woto l'islam la ni jaare ngir mëna mab yoy nga xamne moy suni fond suni sus ko defé ngir mëna tassare li nga xamne moy sen diine wala nga mëna jaxal suni diine kon dal li nga xamne moy waru garbi ci gattal moy julit bi ngir ñu mëna am dal gogu xamne mom la yalla subhanahu wa ta'ala bëgg ci ñoom yoonte bi alayhi salatu wassalam tam bëgg ko ci ñoom moy nañ delu wat ci téré bi yalla bi ak sunna yoonte bi sallallahu alayhi wasallam teŋku ci mu nekk sur référence ñaarel bi nañ fexé ba uti sak ci wat xam xam ndax xam xam moy yoon wi nga xamne ci leen mëna xamé sun référence yoyu ñettel bi nen wegg borom xam xam yi jox leen seen waccu way ca dem jang ci ñom li nga xamne moy diine ndax bu fekke xam nañ ko rek nañ ko wara xame jëfé ko nañ ko wara jëfé bu boba sécurité dana am ak dal dana am julit ñi nak ci ciosan ñom ñep ben leen waron nek wuté bu amé rek moy wone ne amna ko xamne nam wara taxawé taxawunu waye julit ñi mom ñom ñep ben lañ war nek innamal mu'minuna ikhwa julli ñep ay mbokk leen la leen di wutale ba tax ki di xol kele diko xép wala muy xol kele duko nawla wala muy xol kele japp ne ab nonam la day nek lanen lo xamne lu rax la ci diine ji waye nek lo xamne lu wara nek ci saan la ci diine motax nak ala kul hal li war moy ñu ragal yalla xamne sun borom kenn la xamne sun yonentam tam kenn la ci yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam sun reference muy ter bi yalla bi ak sun yonent bi alayhi salatu wasallam ben la kon yi nga xamne moy mbir yu mag yoy yi nga xamne mom lañ bok bu fekke gem nañ ko tam deggu ci sun xol amul lanen lu wara takale wat amul dara lo xamne lu wara takale wat la waye dañu wara gëna benno bele ko nak di jéggelenté ak di muñalante kene ku nek di jéggal sa morom
li nga xamné xagnna man nga ci wuté ak mom ci ay masala yo xamné du masala yo xamné yu lay pass pass la ndax wuté ci bopam dafa nek lu borom bi subhanahu wa ta'ala moñalé ak doom adama mom naka jek day faral di am waye wuté bi nga xamné mom la sharia bañ moy wuté bi nga xamné day féwélé ay julit di wuté di takalé pass pass yi ndax wuté bu démé ba egg nak ci nit ki nga wuté ak mom li gën fas bu boba mam ku teggu maga mag la bo xamné du nekati lo xamné lu sharia di bëgg la waye wuté gog mom moy wuté nga xamné mom moy alak doom adamay comme niko yalla subhanahu wa ta'ala wax ci alquran innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasa minhum fi shay ñi nga xamné dañu takalé sen diiné manam bayyi li nga xamné mom la leen yalla subhanahu wa ta'ala bayyi ci kaw suuf moy téréem bi ak wax yoonte bi alayhi salatu wassalam ñu bayiko dem fent leneen wala nek ci yeneeni mbir yo xamné bokut ak loola neena dem ba nek ay kurel neena ñoo bokku ñoom dara loola yalla subhanahu wa ta'ala waxon ak yeneentam kon nañ delluwaat bu baax baax ci ñaari ballukaay yoyu luñ ci gëna delu gën ci ngoy gën ko jang gëna xam la nga xamné mom la ci yalla subhanahu wa ta'ala nam ak ab yeneentam bu boba ak benno day daal di gëna mëna am jamono ji nak aaje won nañ lool julit ñi gëna benno ndax te takko takaliko bi bari na lum lor ci julit ñi nga xamné bu fekkon benno nañ yoy du am ci bu baba ñun ñepp ci am bakkar ñun ñepp ci am responsabilité ndax li nga xamné mom lañu yalla subhanahu wa ta'ala digël bu fekké dañ ko bayyi ñun ñepp dañ ci am bakkar dañ ci am tam li nga xamné moy ep tor ñi ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ci turam yu maggi ak melokan mi kaw yi yalla ñu yalla may al amn ci muy sécurité fi ci aduna ak al akhirah ci yalla ñu yalla subhanahu wa ta'ala baaxé ban mëna téé ci sabab yi nga xamné moy maye sécurité ci ba ci jitu muy gëm yalla ak top yalla subhanahu wa ta'ala tam ci ay digelam delo tam ci li nga xamné moy terre bi yalla ak sunu sunnati bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko bolé ak lenen bolé ko tam diko jëfé zahiran ak batinan ak top li nga xamné ñoy kilifa yi di déglu seeni orientation bolé ko tegg leen fa nga xamné fa la leen yalla subhanahu wa ta'ala tek ci wara delu ci ñom bu lol amé rek inshallah jamm ak salam moy li nga xamné moy am te moy test tam ci dëkk bi moy test tam ci biir nit ñi yalla ñu yalla subhanahu wa ta'ala may jamm ak salam may ko sunu rew yalla saxal ñu ci yalla nangul sunu jamm yalla subhanahu wa ta'ala yalla ñu nangul koor gi nga xamné ci la nekk ca boleñ ci nga xamné danañ ñu goral ci sawara ci mujjantalu koor gi ndax te borom subhanahu wa ta'ala bus bu set am na ñu muy goral ci sawara ci bis ci guddi tedd yi nga xamné ci la nekk yalla boole yalla ñu yalla boole ci ñooñe bi manni wa fadli wa karami innahu wali dhalika wal qadir alayh wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.